asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi tuyuwaat suñu mbokk yi ñuy teewlu yëpp dañuy laaberante ak yéen ci wàllum ay garab ak ay tegtal garab yi nga xam ne suñ borom moo ko bind boole ko ak ñun. lii ba tey xam naa lu ñuy baamuwaat la di ko partagé wat muy juróom-ñaari xobi pëftan yi tamit dindi diisaay ci wàllu yaram ak ay gàllankoor ci xeetu wàllu cat ak mbiru affaire saytaane. boo yëgee diisaay ci sa wàllu yaram ak diisaay bu lu ko mën a sabab rek mun nga ko jëfandikoo. yaakaar naa lii moom du nekkatul garab bu ñuy présenté ci kaw suuf fu nekk ci àddina bi nit ñi biñ ko partagé jëfandikoo nañ ci gis ci ay résultats te loolu rek lañ ci bëggoon, soxlawuñ ci leneen lu dul loolu. léeg-léeg nag laaj yi da ciy bëriwaat ndax comme ni ma koy waxee toujours rek ñun sénégalais ñu baax lañ, waaye yàlla dañoo nattoo ka léeg-léeg def effort mu day xaw a des ci ñun bu baax a baax. moo tax bu ko defee garab bi c'est simple, mag mun na ko jëfandikoo, ndaw mun na ko jëfandikoo, góor mun na ko sangoo, jigéen mun na ko sangoo, jigéen wérul mun na ko sangoo, mais kenn du ko naan. boo koy sangoo tamit li gën mooy nga moytandiku say bët ba bu mu ko laal, maanaam tàmbaleel ci sa ay épaule lekk sang jëm suuf. waxtu wu ne mën nga ko sangoo, mun nañ ko sangoo tamit ci toilette. utal 7 feuilles yi pëftan yi boo ko toggee ba mu ñor comme nii, gis nga ni mu vertee nii, nga daal di koy teggi. gis nga ni nga fay sa gaz daal di koy teggi. boo ko teggee ci suuf nag am teggi gi du ci dara, bu la neexee rek nga teggi ko teg ci suuf. boo paree nga def nii, nga sa loxo ba mu fees nii ak xorom nga def ci. defee nag mun nga jël sa kuddu nga def ko nii, yëngal ko bàyyi ko ba mu jaxasoo nii. defee nag nga bàyyi ko fi nga koy teg nag boo mënee am loo xam ne danga ko ciy teg, nga ëpp ko ci kawam. waaw par exemple bu paree nga boo def nga ci xorom, sa loxo droite def ci xorom nii, togg nga set feuille yi ba mu ñor nga def ci xorom teg ko nii, bàyyi ko ba sa yaram ñeme ko. bul bàyyi ba mu sedd guy de, mais ba sa yaram ñeme ko mën ko sangoo comme ni ñu def nuggalee ndox. nga sangoo ko benn yoon, bu dee nga dugg sa toilette nga sangoo ko benn yoon mu jeex. boo ko defee di nga gisal sa bopp ay résultats. ñi ko def bëri na gis ci ay résultats, te loolu moo tax ñu di ko partagé. képp ku ko jëfandikoo yàlla la ci suñu borom subhaanahu wa taala defal saafara. am na yeneen yoo nga xamante ne partagé nañ ko. yéen ñu ko bëgg a topp mën ngeen a abonné ci sama chaîne YouTube bi mooy Koki Buzz TV. dinaa leen bindal kii bi, lien bi ci kaw pour ngeen gis ko. am na beneen 10 boo xamante ne pour tojal wàllu njabar la ak wàllu dëddale, danañ ko dugal tey incha allah rabbal alamin. ku ko bëgg a topp rek mën nga dem foofu. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu baamuwaat ko rek 7 feuilles paftan yi ngay ut, togg ko ba mu ñor, nga tibb sa loxo droite mooy ndeyjoor ba mu fees ak xorom, nga def ci yëngal ko bàyyi ba sa yaram ñeme ko, nga sangoo ko benn yoon.